ñi ngi sant yàlla di seede di saxal wéetaayu borom bi subhaanahu wa taala di saxal risaalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom ak ay ñoñam ak ay sahabam bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom kenn ku nekk na bàyyi xel ne boroom bi mi ngi fuglu ay jëfam ay waxam ak ay yéeneem kon jëf yi nañ ko sellal wax yi nañ ko sellal yéene yi nañ ko sellal Ubay ibnu Kaab Abu Hurayra ñoom ñaar ak ñeneen dañoo ànd dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko yow ndawul yàlla li ana kan moo ëpp xam-xam ci nit ñi mu ne ki ëpp xam-xam ci nit ñi mooy ko am xel ñu ne ko ana kan moo gën ci nit ñi mu ne ki gën ci nit ñi mooy ko am xel ñu ne ko kan moo gën a mën a jaamu yàlla ci nit ñi mu ne ki gën a mën a jaamu yàlla ci nit ñi mooy ko am xel ñu ne ko kon li yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax mooy li am kenn ku nekk ci nun la mu am ak la mu moom bànneexu àdduna rekk la luy jeex la waaye alaaxira daal mooy li nga xam ne mooy ëllëg moo mat a yëngutu moo mat a liggéeyal moo mat a waxal moo mat a jëfal te alaaxira moomu ña fay gañe ëllëg mooy ñi ragal yàlla kon ndekk ne ñi ragal yàlla mooy ñi am xel donte ci àdduna amuloo loo ndekkee amuloo loo añee amuloo loo reere donte ci àdduna dangaa doyadi donte ci àdduna mënoo dara amoo dara boo ragalee yàlla yaay ki am xel bokk yi ki ragal yàlla mooy ki nga xam ne day wattandiku suñu boroom ci ay ndigalam ak ay tereem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit bu xamee boppam bu xamee ci boppam mandargam ragal yàlla mandargam yaakaar yàlla na ko wér ne jàpp na ci buum gu dëgër waaye ñu bàyyi xel ne mandarga ragal yàlla bokk na ca wattandiku lépp lum tere waaye mandarga yaakaar yàlla bokk na ca jëfe li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala digle moo tax nit ñu baax ñi dañu wax ne ragal yàlla am na ñaari mandarga yaakaar yàlla it ragal yàlla ak yaakaar yàlla am na ñaari mandarga mandargay yaakaar suñu boroom mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy jëf walla nga di ko wax ni yàlla tax mandargay ragal yàlla mooy lépp lu yàlla tere daf koo xaraamal walla daf koo sib nga fexe ba sori loola ñu wàññeeku ñoom séddale ragal yàlla ci juróom-ñaari mbir bu jëkk bi mooy ragal yàlla dafa war a feeñ ci sa làmmiñ wii bul ci wax mukk lu dul dëgg sa làmmiñ wii bul ci jëw kenn sa làmmiñ wii bul ci rambaaje kenn sa làmmiñ wii bul ci wax mukk waxi neen waaye làmmiñ wi da ngay fexe ba buy wax na wax loo xam ne ni turu yàlla la jàng alquran jégglu sa boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax luy defar ñaareel bi mooy danga war a ragal yàlla ci sa biir bi nga xam ne moom la suñu boroom jox bul ci dugal mukk lu dul loo xam ne ni lu teey la lu laab la kazalika bu fekkee ne lu dagan la na nga ko doyloo te lu dagan it bul ci jëfandikoo loo xam ne ëpp na sa aajo na nga ragal yàlla ci sa bët bii bul ci xool mukk lu xaraam bul ci seetaan mukk lu xaraam loo xam ne du la jariñ fii ci àdduna waaye du la jariñ alaaxira waaye bët bi suñu borom daf la ko jox ngir nga di ci xool lu dagan ngir liggéeye ko jëfandikoo ko jaamoo ko sa borom subhaanahu wa taala
nga sàmmit ragal bu baax ci sa mbirum loxo sa loxo bi bul ko tàllal mukk jëm ci lu xaraam. bokk yi nit ñaa ngi reyante tey di tuur ay deret di giir ay alali jàmbur di sàcc di lekk gar di fëkk lu ñu jot lekk lu seen loxo egg rek ñu jël ko daal di def ci seen gémmiñ. nit ku am xel du ko def. nit dafay war di tànn la muy dugal ci biiram. juróomeel bi mooy na ragal yàlla ci mbirum tànkam bul dox mukk jëm ci loo xam ne ak mooy yàlla la. ana nun tey bari guñ bari lool lu ñuy dox di wëndeelu di taxawaalu fu ne ñu dugg fa fu ne ñu taxaw fa loo xam ne nii amul njariñu àdduna amul njariñu àllaaxira. nit dafay téye boppam bu téyewul boppam àddina ruur ko seytaane ruur ko bakkanam ruur ko bakkanam bànneexam ruur ko su boobaa yàqu na. juróom-benneel bi mooy na nga ragal ci sa mbirum xol sa xol bi na nga fexe ba génnee ci noonu sa mbokkum jullit wala bañ sa mbokkum nit wala nit ki am lëf nga bëgg maanaam nga añaane ko bëgg mu ñàkk ko wala li ñuy wax nay wala li ñuy wax nooneel. yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne xol bu mu ne boroom du am mukk leer gu bàyyi ko ci yàlla du am mukk leer goo xam ne nii leeru mbaax la. fexe ba dugal ci ab xolam laabiire fexe ba dugal ci ab xolam bëgg nit ñi ak yërëm doomu aadama yi ak bàyyi ma yi ak lépp lu yàlla bind nga jox ko yërmandeem. juróom-ñaareel bi mooy sa mbirum jaamu yàlla nga ragal ci yàlla bu baax booy jaamu yàlla ci ay wax wala ay jëf nga fexe ba sellal ko ne yàlla dong mu tax bu kenn tax ngay jaamu yàlla bu lenn tax ngay jaamu yàlla. jaamu yàlla borom daf koy sellal génnee ci lépp luy nuru ngistal génnee ci lépp luy nuru naafiq. juróom-ñaari mbir a ngi nii yoo xam ne ku yàlla baaxee ba mu nekk ci yow da nga bokk ci ñi nga xam ne suñu borom gërëm na leen. da nga bokk ci ñi nga xam ne suñu borom dana leen teral fii ci àdduna waaye bu alaaxira dana leen ko teral. bokk yi di fàttali suñu bopp di leen fàttali ne jàngoro ji nga xam ne mi ngi ci réew mi mi ngi fii mi ngi ci suñu biir kenn ku nekk ci ñun war na koo bàyyi xel kenn ku nekk ci ñun war naa taxaw ngir wattu ko sàmm ko ba du egsi ci yow du egsi ci sa morom. loolu nag li ñu koy may mooy di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala gannaaw ba ñu jaamoo yàlla ba noppi nañ ñaan yàlla sori ñu jàngooro ji. waaye bi ci tegu it li nga xam ne moom la borom xam-xam yi di wax ci wàllu wattandiku nañ fexe maanaam ba di ko jëfe te bañ koo fawee bañ koo caaxaane ndax lii dee ci àdduna bari na te jàngoro ji moo leen yóbbu. kon buñ ko caaxaane buñ ko fawee kenn ku nekk na ko jël ci loxol boppam wattu ko sàmm ko fexe maanaam ba doo ko jox kenn fexe it ba kenn du la ko jox. اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.